الله أكبر الله Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ngir waxtaanee fi ñu tolloon ci téere bi ñu tuddee safahaat min taarix Sénégal abra al usur page yi nga xam ni moom lañ bind jukkee ko ci histoire Sénégal mu romb ay jamono. ñëwoon nañ ba egsi nag ci bunt bu mag bi nga xamee ni ñu ngi ko tudde woon Sénégal qabla al ihtilal, Sénégal avant l'occupation étrangère wala avant coloniale wala bi muy laata am indépendance bi fi tubaab yi ñëwagul mooy bunt bu mag bi. buntu mag boobu nag bootoon ñaari bunt yu ndaw bu njëkk bi benn bi ci ndaw yu njëkk yooyu ñu tuddewoon ko Sénégal al qadima, Sénégal démb, Sénégal gu yàgg, Sénégal démb. ñaareelu bunt bi ñu tuddewoon ko mu nekk war a nekk empire yi nga xam ñetti empire yi ak langue arabe ban rôle la joué ci tasuk islam. ñaari bunt yu ndaw yooyu la bunt bu mag boobu boot. xam ngeen ne ñu jëloon bunt bu ndaw bu njëkk bi mu làmboon ñeenti façon gëstu. bu njëkk bi di stratégie bi nga xamee ni moo nekkoon carte Sénégal ci biñ amagul indépendance ak ni nga xam ne noonu la nit ñi daan dunde. ñaareelu gëstu bi nekkoon culture Sénégal lan moo nekkoon seen aada ak seen culture. ñetteelu gëstu bi nekkoon seen ngëm lan lañ gëmoon ak ñu leen doon jaamoo yooyu ñu gëmoon. ñu egsi nag tey ci ñeenteelu gëstu bi nga xam ne moo tëj bunt bu ndaw bi aju ci bunt bu mag boobule mu war a nekk médecine ci Sénégal démb. soo def al mabhas arabia ñeenteelu gëstu bi nga xam ne mi ngi ci page 26 mi ngi war a nekk at-tibb inda ahli Sénégal qadiman, médecine ci ñeñ Sénégal démb. naka la sénégalais yi doon fajoo moment yi nga xamee ni islam duggagu fi, tubaab duggagu fi. ni ñu doon fajoo moom lañ fas seen waxtaane moo di lam yakun haza shaab at-tayyib nekkuloon haza shaab at-tayyib peuple bi nga xam ne ràññee nañ seen mbaax nekkuñoon baidan di sori yóbbu an jiiraanihim seen dëkkandoo yi fii umuri ilaaj ci mbirum faju. sénégalais yi niñ doon fajoo soriwul ak maliens yi, soriwul ak guinéens yi, soriwul ak ñi leen waroon. xaysu kaana amru tibb xiina izin te mooy mbirum médecine jamono jooju nekkoon na taqlidiyan di traditionnel, nekk loo xam ni lu ñuy roy la ci nit. ay tegtal yu ñuy jël joxe ko ni nangam soo ko jëfandikoo dina faj nangam. yaa xusuunahu ñuy jël médicament yooyu wala mbirum faj bi min qishrati siqaanil asjar daan ko jële ci xàncu taatu garab yi, xàncu dattu garab yi. su ñëwee ci garab datt bi te mooy tiis bi ci lañ daan xànc yooyu dañ ci daan faju. su ko defee ñu ne xàncum dànq xasum dànq dafay faj kuli, xasum nangam dafay faj nangam, xas yooyu leen tudde woon xas.
wa min awraqiha al mujaffafa daan nañ jëfandikoo it xobu garab yi ginnaaw biñ ko woolee su ko defee dañuy wowal xobu garab yi dëbb ko def ko sunguf su ko defee koo xam ne seere na ñu ne na jël sunguf lay duur wala boog maanaam en tout cas daal dañ ko doon dëbb def ko ay sunguf di ko fajoo xobu garab yi kon dinañ jël xas mi jël xob yi waaye doon nañ ci woon am wa min uruqiha ak ay reenam daan nañ dagg reen yi naan reenu nangam mooy fecc nangam reenu nangam mooy fecc nangam aw wala boog min asairiha ay meenam meen lu demee ne ki tàn ku xam ne am na góom bu bees ñu ne ci def meenum tabanaani mu wowal ko léeg-léeg daan nañ sax la lu demee ne ki meenum caxat daan nañ jël maanaam meenu guy di ko def laalo ci cere yi maanaam meen yi dañ ko daan jëfandikoo kon garab ñoom daanuñ ci woon bàyyi yooyu yëpp dañ ko daan def dawaa an ay médicaments yoo xam ne dañ koy fajoo nga gis ni kon garab gi duñ ci bàyyi dara reenu garab yi xàncu garab yi xobu garab yi yaa ngi gis ak yooyu yëpp dañ ko daan jëfandikoo ci garab yi yooyu moo nekkoon seen xam-xam yi nga xam ne ci lañ daan dëgg di ci faju wa kaana tariqatul ilaaj wa kaana nekkoon na tariqatul ilaaj yoon wi ñu aw di ko fajoo imma benn bi masxi dawa ala jismil marid mooy diw médicament boobu ci yaramu ki feebar lu demee ne ki ñu ni diw mi dafa yaram wi dafa fatigué ñu jël lenn ci sunguf sa boole ko lenn ci kaarute yoo xam ne dañ ko togg nal ko boole ko jaxase ko dampe ko wala ñu togg yeneen i xob dampe ko en tout cas riib ko ci yaram wi dañ ko daan jël am na ci yoo xam ne dañ ko daan diw ci yaramu ki feebar aw shurbihi wala mu naan loo ko aw shurbihi wala mu naan ko nga xam ni dañuy xuyal sungufu comme ni ma ko waxee léegi lay duur tuuti daal di koy naan su ko defee mu daw biir bi nga xam ne ginnaaw ki nga xam ne seere woon na wala en tout cas yoo xam ne dañ koy diwoo ak yoo xam ne dañ koy naan awil ixtisaal bihi wala yoo xam ne dañ koy sangoo nga xam ne dafay wasin bees ñu jël xobu mbantamaare boole ko xobu lay duur boole ko xam nangam baxal ko ne daal di ko koy sangee dampe ko yii yëpp mooy yoon wi nga xam ne moom lañ daan defee wa kaana li haazal majaal su ko defee kaana nekkoon na li haazal majaal domaine bi rijaaluhu ay nit ay gaayam kenn ku nekk ñii façon faj yi yëpp kenn ku nekk amoon na ay spécialiste yoo xam ne ñoom lañ xamee woon kenn ku nekk la ngay faj ña damm fañ jëm ña wànnent fañ jëm ña seen bopp di métti fañ jëm ña sonn fañ jëm ainsi de suite su ko defee wa ma zaala mosul dañ wa ma zaala haza naw wa ma zaala dañagul haza naw façon bi saaril maf'ul di lu ñuy jëfandikoo ba léegi mi ngi dox ci terrain bi lii ba mu xewee boobu xamaguñ indépendance xamaguñ tubaab xamaguñ islam ba léegi nag ñu ngi koy réserver di ko jëfandikoo ba léegi moom lañ tuddee médecine traditionnelle wa kaana minhum amoon na ci sénégalais yi man ñu aalijul marid ñoo xam ne dañuy fej ku feebar an tariqi ruqya ci yoonu mocc nga xam ni dafay ñëw bobbee métti ñu mocc ko mu wér wala mu fot ñu mocc ko mu jàll wala jaan màtt ko ñu mocc ko mocc dafa amoon na ci ay nit ñoo xam ni seen spécialité la woon su ko defee mocckat yooyu fa kaane ilman mawruusan dafa nekkoon xam-xam bu ñuy doon min jihatil umumati awil ubuwa jële ko ci côté yaay wala côté baay benn ñu doon ko ci côté geño wala ñu doon ko ci côté meen foofu lañ ko daan jële baay bi jëlewoon ko ci maam jëlewoon ko ci maamaat ainsi de suite su ko defee nag façon mocc yooyu sawaawun kaana tilkal amraat moo xam yooyu feebar yu ñuy mocc min anwaa il xuma dafa nekk xeetu siburu daan nañ ko mocc awil junooni wala ku jinne sadd nga xam ni
dafa am ay xeetu rab su ko defee daan nañ ko mocc aw min qabil rusta wala fot nga xam ne daf doon lekk far am lu nekk ci put ga nañ ko mocc mu wàcc dañu nekk ay xeetu jën fot ko wala en tout cas fot am na ñoo xam ne ñoo ko daan dindi rawatina wàllu yi ak yenn ñoomin ko yëg yooyu wala atul aqaarib ak fettu jiit su fekkee fett na am na ñoo xam ne dañ ko doon mocc aw latxatu sobaan wala mattub jaan nga xam ne jaan ji moo ko matt su ko defee yii yëpp daan nañ ko mocc te boobu xamaguñ tubaab xamaguñ woon islaam wa kaana minhum amoon na ci ñoom man taxassasa ñoo xam ne ay spécialiste lañu woon bi raddil kasri ci delloowaat damm-damm saaqan kaanat aw yaddan moo xam yel bu damm la wala loxo bu damm la tànk bu damm wala loxo bu damm am na ñoo xam ne moo nekkoon seen spécialité ñoom dañ ko daan mocc an tariqi kasri uudin aw ko ci damm benn bant kasrata rijli awil jëddi comme ni tànk bi dammee wala comme ni loxo bi dammee la ñuy dammee bant ba su ma yu aali joonal uuda topp nag ñuy mocc bant ba ilaa an yauda ba bant ba dellu mustaqiman jub xocc fa tatamasalu tilkal istiqaama jubug bant ba dellu ala saaqi awil jëddi ca tànk ba wala loxo ba su bant bi jubaat mel na meloon rek tànk ba wala loxo ba melaat na meloon tamaaman comme mel ni musul dam wa hiya salimatun mu mucc wa ka annam tasbiq an kasurat mel ni musul dam kooku itam amoon na ci maam yu njëkk ya wa kaana hunaka aydan naw'un axar min al ilaaj amoon na beneen façon fejin bu bokkul ak yi ñu wax ni encore li man saxarahu al jinn mooy koo xam ni jinne ko sadd koo xam ni dafa jommi wala nga xam ni dafa am lu ko feeñu amoon na ñoo xam ne ñoo taxawee boobu anam waqad arafahu al arab façon bii arab xam na ko xaysu samawhu arab yi ñu ngi ko tuddee masu seytaan ku seytaane laal masu ñii ñi ngi wax saddum jinne arab yi di wax masu seytaan su ko defee arab yi nañ ko doon faje ñii itam noonu nañ koy faje yastamilu al mualij fiihi ki nga xam ne moo koy faj day jëfandikoo asa sihr luñ tuddee yetum njabar waxiye soo xamul yetum njabar ibaara ñu ngi koy firee an asa laha sirruha benn yet boo xam ne secret ci nekk yadribu biha al mualij kiy faj daf koy dóor ala jismil marid ci yaramu ki feebar waaye wala ala méttit ba yeta masalu mi ngi feeñ ala jismin aaxar ci beneen yaram ki nga koy dóor du ko yëg mais ka dugg ca moom jinne ji dugg ci moom moo koy yëg wala yazaalu yadribuhu du deñ di ko dóor ila an yafiiqal marid ba ki feebaroon xiqi min ixmaihi ci xëm ga maanaam ci ñàkk yëg ga doona an yashur te du yëg bi ay alamin min tilka darabaat ci dóor ñu ko doon dóor kon kii façon la boo xam ni amoon na bu njëkk ñu koy faje mu amoon ay nitam wa haza te façon faj bi xeyru nawin ilaajin ndëpp bokkal ak beneen façon fajin boo xam ni ñu ngi koy tuddee ndëpp kon incha allah tey jii fii la ñuy em ci mu nekk fukkeelu taxawaay ak ñeent su ko defee incha allah su ñëwee ci fukkeel beeg juróom ñu mottali médecine bi kon ñu ngi am fii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar, Allahu Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.